ñuy suñu xel yi nag di dem si ñi nga xam ne fii ñu toog tey ñoom ñoo ñu fi jiitu di ko dalee si Ibou Kébé ba si El Hadj Fallou Sylla jaar si Demba Diop ñoom Doudou Samba Sow Amadou Ly sunu papa Ahmed Sarr Abdou Mané Moussa Ndoye Ibrahima Souare Tafsir Demba Diouf ak ñoom Mbaye Diagne ñoom ñëpp ku si nekk bi nga toogee fii li nga mën def nga ko ñu ngi leen ciy gërëm bu baax di leen sant di leen ñaanal suñu borom lépp lu ñu defoon si lu baax yal na ko yàlla fay si lu mu gën a yaatoo ñi nga xam ne si ñoom jiitu ji nañ ñu ngi leen di ñaanal yàlla xaral leen sa àjjana yi gën a kawe ñi fi des yàlla bàyyi leen fi may leen wér bu yaram bu yaatoo ñu continuer nag di ñu conseiller di ñu jàppale parce que comme ni ma ko waxee mbuur moo fi des te mbuur gii kat ñun ñëpp ku si nekk war nga loo am loo man loo xam nga def ko si pour que mbuur mel ni mu war a mel si seen passage seen expérience tamit ak seen jaar-jaar di leen si jéem a sukkandiku pour ànd ak conseil yi ànd ak administration déconcentrée bi nga xam ne ñoom ñoo nekk suñu pegg pour jàppale ñu accompagner ñu ba nga xam ne li waa Mbour yëpp di xaar si ñun ñu mën ko def si nu mu gën a rafete amoon nag benn proposition bu ñu defoon ñu tudde ko woon programme de modernisation de Mbour muy programme yeesal Mbour ñuy ñaan suñu borom mu may ñu kàttan ba lépp lu ñu ci defoon ci action prioritaire mu nekkoon 100 ak yeneen mu may ñu kàttan ñu def ba def lu raw yaakaar ak njortu waa Mbour te lépp nag ñu def ko ci nu mu gën a rafete def ko pour delloo njukkal waa Mbour def ko pour delloo njukkal Mbour gi nga xam ne moom dong la ñu am lépp nag ñu bëgg koo def également ci waxtaan ak diisoo secteur boo xam ne nii war nañ fa intervenir ñu ngi tàllal loxo ña fa nekk acteurs yi tàllal leen loxo pour waxtaan ak ñoom ànd ak ñoom ñu xool rek yan solution ñooy solution yi gën pour que ñu mën cee dem ci nu mu gën a baaxe ak ci nu mu gën a gaawee parce que Mbour ñun jàpp nañ dafa nekk ci urgence te malade bu nekkee urgence dañ ko war a sobsatoo te prise en charge dafa war a gaaw loolu moo tax ñuy tàllalaat loxo ñëpp incha allah pour que yàlla jàppale ñu ba ci domaine yëpp wàllu njàng mi ak formation wàllu urbanisme defar suñu dëkk bi ba mu taaru ak cadre de vie bi habitat wàllu wér-gu-yaram ku feebar faju wàllu mbalit mi marché yi tourisme bi nga xam ne ku wax tourisme saxal dem ci Mbour war nañ fexe ba Mbour tamit di bénéficier ci tourisme boobu ci nu mu gën a yaatoo ay quartier ci Mbour dëkk boo nekk commune depuis 1926 ba tey amuñu ndox loolu war nañ ci gaaw song ko nu mu gën a gaawee ba quartier yëpp bu ñu ubbee seen robinet yi ndox man fa génne te mu doon ndox mu sell loolu tamit war nañ ci gaaw jeunesse bi kenn du leen fàtt incha allah si seen i passion muy sport wala culture wala nangam wala seen i formation renforcer seen i capacité waaye également seenam xëy lépp lu ñu mën dinañ ko ci def pour que ngeen gis seen bopp ci mbir mi ku bëgg a jàng ku bëgg a formé wu te ku formé wu mën a am liggéey te ku liggéey mën a am xaalis boo jàppale sa bopp jàppale say wéyjur loolu incha allah dinañ ci taxaw ci lu mu gën a baax. femmes yi tamit ñoom priorité des priorités lañ ñoom ñoo yor kër yi ñoom ñoo samp kër yi ñoom ñoo dëgëral kër yi incha allah lépp lu jëm ci seen i formation ci seen i financement seen autonomisation incha allah dinañ ci taxaw ci nu mu gën a gaawee ak seen responsabilisation tamit ñu gis leen seen i taxawaay ci dëkk bi ba ñu xam ne lu góor mën jigéen mën na ko loolu également dinañ ci ànd ak yéen ba mu gën a fës incha allah wàllu communication tamit lépp lu ñuy def wax nañ léegi ne dañoo bëgg maire bi nekk une maison de verre mooy lépp lu ñuy def nekk lu leer nañ ñëpp xam ko gestion participative citoyenneté bi bëgg nañ koo tàllal ba ñëpp gis ko ku am information boo bëgg ci maire bi doo am benn blocage lépp lu ñuy def ñëpp xam ko ku ci bëgg a participer ci conseil de quartier yi ñu yëkkatiwaat ko les acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ay communautaire de base tamit ñu yëkkatiwaat leen ba ñu mën a nekk ci askan wi waxtaan ak ñoom informatique dinañ ko dugal ci gestion administrative bi ci lu mu gën a yaatoo
ba nit bu soxlaawee ay papier ci mairie bi à 1h du matin bu ko neexee ci lalam mu commencé procédure bi bu xëyee mu ñu àggalee ko ci biir mairie bi. bëgg nañ également une présence mooy ku ñëw ci mairie bi ak soxla boo mën a am boo ñëwee nga fekk fa interlocuteur koy waxal koo xam ne la ngay wax ak moom dina àgg ci fa mu war a jëm te incha allah luñ ci mën ñu def ko ci. loolu yëpp nag li tax ñu am ci yaakaar mooy ñi nga xam ne actuellement ñoom la Mbour wóolu muy 80 conseils yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci liste bi ku ci nekk ci ñoom yaa ngi talent bu Mbour soxla ku ci nekk ci ñoom yaa ngi expertise bu Mbour soxla ku ci nekk ci ñoom yaa ngi compétence bu Mbour soxla te jàpp nañ ne buñ boolool yooyu yëpp booleeg également société civile bi booleeg diaspora bi liñ ñu mën a indil booleeg les personnes ressources yi nga xam ne également ñu ngi ci dëkk bi te ñun ni ñu développement dëkk bi intéressé leen noonu def naa ne buñ booloo loolu yëpp lépp lu ñu nësir wala ñu bëgg ko pour développement Mbour yàlla mën nañu ci dimbali ci nu mu gën a baaxee li ñu bëgg daal mooy repousser Mbour ba mu bokk ci dëkk yi gën a baax yi gën a neex a dëkk ci Sénégal bokk ci gën a rafet bokk ci nga xam ne ñoo gën a respecter environnement bi bokk ci dëkk yi nga xam ne les risques de catastrophe dëkk yi nga gën a mën a dékku ba nga xam ne du sooxal économie bi du sooxal santé bi du sooxal njàng bi mu bokk ci dëkk yooyu loolu mooy suñu objectif te dinañ jël tamit lépp loo xam ne maire bi moo ko moom dinañ ko delloo ci askan wi ba askan wi gis ko avec benn transparence ak participation bu wóor ak reddition des comptes képp kuñ dénk dara incha allah dinañ organiser wu ba nga mën a taxaw ak askan wi wax leen li ñu la dénk lan nga ci def. contact avec les quartiers également du dañ dinañ xool après ak équipe municipale bi ak conseil yi nu ñuy defee yenn saa ay descente ci ay quartiers waxtaan ak ña fa nekk pour ñu xool seen i préoccupation fan lañ ci toll ak li ci des naka la ñuy fexee ba gaawal ko parce que comme ni ma ko waxee rek Mbour fi mu nekk nii soxla na rapidement ñu song ay problème am pour que ñu mën ko repositionner nag ba mu àgg fu mu war a àgg si côté boobu tamit intercommunalité bi incha allah dinañ ci liggéey bu baax ñu nag suñu collègue maire yi nekk si agglomération de Mbour bi ànd si ak administration territoriale ak les services déconcentrés dinañ waxtaan si nu ñuy bokke ay yenn projet d'envergure yi surtout mbalit mi ak yeneen bu ko defee ñu mën a liggéey ensemble suñu dëkk bi ñu mën koo defar ba mu mel si dëkk yu baax yépp ñu war a mel ñu am ko incha allah ñuy ñaan yàlla defal ñu jàmm yokk fi sutura ba Mbour liñ si bëgg ñun ñëpp ñu defal ñu ko waaye mu defal ñu ko si jàmm ak salaam ak wér gu yaram bu yaatu ma leen di gërëm bu baax di leen sant jërëjëf